ولو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا yonent bi amul woon xarit wax na ci làmmiñam ni bu doon wut xarit kon Sayyiduna Abu Bakar la koy def wante lislaam bokkoo la nangu wante nanguwul xarit waaw ñaari baatu al uxuwa ak baatu al ixaa boo nee al uxuwa mu di mëbda nga ni al ixaa mu di amal waaw boo nee al uxuwa mu di mëbda nga ni al ixaa mu di amal waaw su ko defee lépp lu di yàq bokk alquran tudd na ko ci daraja yonent bi ngir bëgg njabootu yonent bi mucc looloo tax mu indi qissatu Haabil ak Qaabil looloo tax mu indi qissat ixwat Yuusuf ndax sunu maam Aadam jëkkul sax ci nit ñi ñun ñoo naan Aadam moo jëkk ci nit ñi waaye Aadam am na nit ñu ko jiitu moo tax yonent bi di wax al awaadim waaw Aadama yi jëkk Aadama tax mu di ko wax waaye su dee nettali qissa Haabil ak Qaabil ak qissa ixwat Yuusuf bëgg xeeta mucc moo tax ndax dafa wax ni Haabil ak Qaabil muy nettali id qarraba qurbana فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر mboolem ñi ko xóotal xam nañu ni Qaabil ñàkkul dafa yàkkamti ci ñi ko xóotal xam nañu ni Qaabil ñàkkul wante dafa yàkkamti waxin su gàtt la waxin su am solo la waaw ndax yàlla dafa wax ni suñu maam Aadam dafa am ñaari doom bu ñoo tuddee Haabil ak bu ñoo tuddee Qaabil
Haabil di baykat, Haabil di sàmm. mu dem ba ca mujj ga mu am siif muy caatle, moom muy def commerce. moo tax ñu ni ñetti métier yi ñoo ngën ka àdduna: mbay, sàmm, commerce. ndax yàlla du la indee këru coono kooku dafa bëgg nga yenu coono. bés bu coono jeexee kenn dootul am coono, waaye fekk ñuy nekk ci këru coono rek fokk coono farata la. ñoom ñaar nag ñu bokk Adam ak Hawa. ku ci nekk am loo yéene yàlla jox ko ko. kii gàddu mboolam jox yàlla mbool. léegi bareetul nit ñu dëgg wolof sax mbool. yi nekk ci daara dinañ ko xam. maa nga mboolu ji. maa nga mboolu ji. jël dugub lakk ko tabarkalla pour man ko jëfandikoo. waaw bu dee gub bu tooy nag ca la dàq, wante bu dee gub bu wow nag yëy ba dafay metti. waaw tax boo nekkee ci dara foog nga xam mboolu nañuy mbooloo. comme Qaabil mbay la xam mu jox yàlla mboolam, comme Haabil sàmm la xam mu jox yàlla fàllareem. yàlla nangul ko fàllareem te nangulul Qaabil mboolam. mu ni nag lu tax? waaw ni nag lu tax yàlla nangul sama mbokk te nanguluma? foofu lu juume. ndax yàlla waxagu ko dara, kon nag dafa yàkkamti. waaw ñaareel ba itam xeex ak sa bakkan moo gën di farata xeex ak sa mbokk. boobu it xàmmewu ko. sama mbokk mi jox na yàlla addiye, yàlla nangu addiye ji. man ma jox yàlla addiye, yàlla nanguwu ko. kon nag sellalu ma naa xeex ak sama bakkan. foofu la waroon a jaar. waaw waaye Moustapha ne ko ni sama mbokk gënuma, lu tax yàlla di ko nangul tey ma jël bakkanam. njuumte ba yépp foofu la nekk. waaw njuumte ba yépp foofu la nekk. yàlla bàyyeetu ko nag ba léegi. waaw Haabil boo gis rek Qaabil la ma nga ca wetam. waaw waaw Haabil boo gis rek Qaabil la ma nga ca wetam. waaw moo tax nag xeex ak bakkan yi nag moo ëpp doole xeex ak bokk yi. waaw te it
li tax nga xam ni seytaane ci rax quartier bi nga dëkk ku fi jënd bekkaan ñëw ni la defal ma ci Faatiha yàkkamti nga jàng Faatiha ba ni ko ay wayal na raf ak jàmm waaye ki nga ko yéenewul moom bu la rombeek bekkaanam rek nga ne tey nga dee te doo ko seetlu kat waaw doo seetlu ni quartier bi téeméeri nit ñu am bekkaan a ngi ci te diisul ci sa xol waaye ki nga bëggul mu am bekkaan moom bu la rombeek bekkaanam rek seytaan ni la jógal kat waaw diw mii daal bu mu fi amee bekkaan mukk waaw nga nekk ca di sonn te seetluwuloo ni du kenn seytaane rek la waaw ndax ku muñal téeméer war a mën a muñal kenn ba moo tax yàlla wane foofu xeex ak bakkan ni mu gën a amee solo xeex ak sa mbokk waaw ndax nit amul lu dul mbokkam waaw bu la sa bakkan nëmmee lëjël ba nga xeex ak moom xeexal ak bakkan bi ba mu bàyyil ak sa mbokk waaw moo tax imaamu Shafii ay wax na ko qaalu sakatta waqad xuusimta qultu lahum inna alkalaama li baabi sharri miftaaxu waaw fi sumti an axmaqin aw jaahilin sharafun wa fiihi aydan li sawni al-irdi islaaxu wallaay nee na laaj nañ ma lu tax nga noppi te ñu ngi xuloog yow ma wax leen ni wax dafa ubbi maanaa caabi ay la wax caabi ay la waaw boo ko tàmbalee rek maara day taay waaye noppi nag faj na soxla waaw noppi moom faj na soxla waaw te doy na sëkk nag moo tax itam mu bàyyi ay wa di dox ay wa di dox ba ci Nuux la ko faje moom yàlla ay wa di dox ba ci Nuux la ko faje faj ba metti na wante pexe amul ndax yàllaay def su joxee yiwu mbooloo bëgg ñu jariñoo ko ci ak bokkoo ñu të mu waare ñu të mu waare ñu të mu alal ñépp ba desal ci jiwu bàyyi jiwu wa ñu tàmbaliwaat yiw boobu musiba di duggati rekk
la ko defee moo tax ci Nuux la ko jeexale mu mel ni itam boo ko seetee ci qissa ixwatu Yusuf waaw Yusufa mbokkam yaa ko bañ nangam nangam yàlla def ko buur gën na am solo noonu waaw gën na am solo noonu yàlla dina joxe ngëneel kooku moom wax na ko yonent yi sax am na ci ñu mu jox ngëneel bu ëpp seen bosu moroom wante lu néew la nag waaw wante lu néew la nga gën say bokk waaw wante lu néew la nit gën ay bokkam ñu ngay jiwa gën ay bokkam rek ba aada dugg waaye ku seet xaqiqa xam ni kenn du gën say bokk ba mu sotti moo tax Yuusuf moo gën xaleele ñamu bokkaloon te Yaaqub mi di seen way jur am na ñàkk màndu bu mu ñemewul waaye xikma rekk la tudd yar dafa metti moo tax mu meloon ni Yuusuf la gën a bëgg waaye fekk ne yàlla bëgg jëfandiku ba ñu daje jàpp ni seen waajur am leen ñu mag Yuusuf bëgg gis ni ci xolam Yuusuf a leen ci ëpp doole ñoom duñu ko nangu waaw duñu ko nangu te bu ñu ko nanguwul pexe rekk lañu cay jëfandikoo waaye néew na nag mag mu am taaw wóolu taaw ba am ka ca topp wóolu ndax seen ak ñor na mu am caatam nag te gënalu ko ndax dafay jàpp ni bu ma fi jógoon tey ñii mënal nañu seen bopp dara te duma xam nag ndax daañu yërëm ku tuuti ci walla déet loolu waxtu wu nekk mooy am waxtu wu nekk mooy am mag bari na dénkaani wax ñi mag ñi bu leen fàtte seen rekk waaw yërmande rekk la waaye du caa gini gënal waaw ndax gënal nekkul ci loxo doomu aadama ba moo tax li ci dikk yëpp ñu jàpp ni
gënal dafa am ba tax ñu meru xalaat ni mag warul def lu jaarul yoon ba tax na ca la yàlla dëgg yërmande Yaaqub mu dëggal ko ci Yuusuf ba mu nekk buuru Misra waaye ca la yàlla dëgg ba jéggal ay magam ci kaw xalaat ba ñu xalaat ni seen baay dafa bëgg gënaat le te gënaat le nekkul ci loxo doomu aadama ci loxo yàlla la nekk waaw su ko defee yëf ya dellu si ndax Yuusuf ba mu nekkee buur nekk Misra waxante buur yombul moo tax ku daan waxanteeg moom dangaa ragal waaye ba taw baayam ñëwee wax ak moom nee na ci xolam ne kii kan la ndeke ñaari deret yaa bokk benn bi ragalul morom bi benn bi ragalul morom bi waaye itam mu cax leen la mu leen caxe mooy ndawe gama ndawe sama baay yërëm ma moo tax ngeen fexel ma waaye bi ma leen gisaatee xam naa ne deret ak deret ragalante ndax lii ñu ma tontu ñoom kenn mësuma ko tontu ci réew waaye li ma leen di caxewaate mooy sama rakk bu tuutee nga fa fokk ñu indil ma ko ma sédd ko lu ëpp li ma leen sédd ñoom ñiy mag ba xam dinañ ko tawat nañu tawate woon sama mbir walla déet waaw waaw bu ñu ko tawatul rekk du ak manqué xikma la moo tax ba rakk ji ñëwee te mu sédd ko lu ëpp la mu leen sédd tawatuñu ko mu soog a xam ni nag xikma la waaw moo tax xikma rek mooy yar doomu aadama waaw tarbiye ci kaw xikma rek lay teg waaw waaw maanaam bu dee Haabil ak Qaabil ñoom fa yoon tegaag loonan tega yàlla ci xiif la ko wàññee waaw ci xiif la ko wàññee waaw ndax ñaar ñu juddoondoo dafa sabab wujj bu fexe ba xiif di kenn amatul wujj kon moo mën a faj li xew waaye la mu ca mën a faj rek lay faj waaw bu mu ko ëppee doole góob ko doole góob ko doole nag la yàlla sog a jëfandikoo ndax Nuux xam nga bi ko sunu borom sante nag
mën na wut jiwu mu jéem a génne ci jiwu wa ñeneen noonu rek lay def ko bàyyi waaw yow sosaat dund bi sosaat ko ba yàqu-yàqu wujjante dugg ba mu xam ni saafarawaat ko jot na mu saafaraa ko ci Ibrahim waaw mu saafaraa ko ci Ibrahim waaw booba ñi sant Njaay ak seen yàlla ñi sant Jóob ak seen yàlla ñi sant Jàllo ak seen yàlla ñi sant Si ak seen yàlla Ibrahim ci pexeem mu ni leen kan leen toxu mu ni ko jëm fan mu ni topp leen ma ci xurwa ñu topp ko ndax dañu ni ku toxu soppi jikko xam nga ni fi nga dëkk ak aada ya fa ne dana la topp ba dootoo ca man dara waaye bis boo toxoo rek jikko soppeeku waaw am na nag ñu dul toxu te seen jikko soppeeku waaye seen kattanu namm moo ca àgg xëy ni lii dal ci pénc mi dootuma ko def am dogg nekk ca ñëpp mënuñu ko ñëpp mënuñu ko nga ko seet ci Sénégal li Cheikh El Hadj Malick daan wax ni bàyyi nañu fi aada bu sell bàyyi nañu aada ba mu sax sell ba nee na ku mënul buddi sell yi doo ko fi jël ku ñemewul itam sell yi matt la ba mu metti doo ko fi jël waaw ndax aada du dara lu dul tegoo lu la yàlla tegul dara gënu ko metti ndax yàlla lim la teg rek la lay yoole waaye lim la tegul nag te xaaj Maxtar Caam di wax ni yenn du la yàlla yenul nee na ceetaan ngay jëkk a tay waaw waaye loolu moo xew léeg-léeg nga gis ku la tagg tabarkalla ni la maa ngay dem dëj ca Tambacounda bu ñëwee teg ca ñaari fan ni la maa ngay dem dëj Nouakchott bu ñëwee teg ca ñaari fan ni la maa ngay dem dëj xaay te yooyu yëpp kat benn waru ko ci waaw benn waru ko ci waaw am na loo xam bu ko jullit ya ca quartier ba méngoo rek yàlla baal na ko ña ca des waaye boo dee foo dégg dëj dem fa la ciy mujj mooy ngay laaj luy faj gannaaw bu metti waaw te fekk na yaa toogul yaa toogul bu dee oto bu jóg nga ànd ci waaw te bu jóg nga ànd ci ni da ngay jaali ji Cheikh El Hadj Malick nee na néew lixlaas rek ko koy jëriñ waaw nee na néew lixlaas rek ko koy jëriñ waaw yooyu ñaari tegtal nag ci Haabil ak Qaabil ak ixwatu Yuusuf ba léegi mi ngi fi dañul looloo tax yonent bi sonn ci bëgg nu xam ni mbokk ak bokkoo mooy sunu cër ndeysaan amoon na nu mbokk taalibe bu bëggoon a gàmmu fii daan na ko di faral di firi mbiru ixwatu Yuusuf waaw nee na ba tilli ga lekk yent yàlla Yuusuf ma ni day naa jotu ko lekk nag
naa jotu koo lekk nag loolu ko téye nag dafa mel nit mag ñi gaynde lañ ko daan firee mu ni ma waa ji wax nga musiba li nga defe naa ko waaw seetaat ko waxam waaw naa ba ci lekkoon ci yàlla woo buuru tilii ba ñu dajee mu ni ko sa kenn ci sa njaboot lekk na sama yeneen léegi ko nee na ñun dañuy jiital tilli gën a indi ko sama borom naan ko yaay siibi waaw sama borom ni ko yaay siibi yow tilli bi kàccor gi le anta ak la Yuusufa kon de doon waar wax dëgg yàlla waaye fekk na mag ñi wiir bu foofu gaynde lañ ko firee mënuma waaw arab yi daal ñoom it ñuy buur rek waaye siib bi moom ci li lay fit naka lañ koy firee gaynde rek loolu ci seen jëfandiku la bokk ne ko dañuy wàññi sopp ba mag mu sopp doomam nga ni ko till lekk na ko moo gën a woyof ci moom nga ni ko gaynde lekk na ko sopp ba dafa ëpp waaw nga ko sopp ba dafa ëpp moo tax isaan amoon naa gan gu jóge Saalum ñëw Ndakaaru bicyclette fiir ko ni ko waaye ma téléphoné waa Kaolack pour wax leen ko ni welo fiir na la bu di ma faf leen wax ni oto la rek ndax itam ñàkk fayda gi ci welo fiir la wala daa fanaa ci am kersa waaw faf leen ni oto la rek mu ni ko yéen dafay xaw a diis ci ñoom bàyyil man leen welo la rek waaw tax tabarkalla wàllu bokkoo boobu moo feeñ ci baaxu yonent bi ci biir jullit yépp bokk kenn ku ne yéene sa morom jàmm kenn ku ne di ñaanal sa morom jàmm ndax kat bari na loo xuloog sa mbokk mu la jege te baal nga ko mbokkum jàmbur lu ma ta bàyyi xel la bari na loo xuloog sa mbokk mu la jege te baal nga ko mbokkum jàmbur waaw kon nag bala nga ko baal mbokkum jàmbur na fekk nga baal ko mbokk mi la jege ba noppi noonu la ko yonent bi bëgg